sore ak dekk ba ci ñent kilomètre am na amulay sore ma dem ñent kilomètre ak dimaaj ndax xam nga fi la ci bi am non ñaare lo xare ci l'islam waaw am atum ñettel ci gaday la won cheikh sawan wéru sawan ndax badar mi nga amé won atum ñaare fanu juroom ñaar ci ko la ma day nak ba nga xamé né pert nañ badar diko sabu won bu perté badar Abu Sufyan delu wat mak ci la defar wat nak def ko ali coalition wala ci nga xamné yépp def bari ci na ma mu boole len ndax boba xam na ni tudd ni ñu am doole ñu am doole bu baaxa baax day nak mu ne day fay su nga ñaay ñu ko gagné won fi lolu mo sabu xare ba yalla ju sa sa ñu ko baaxo def rek ko mbir bi tan day di sox xabe wa shaaru mu ko am bi ay wa azam ta fatal kal ala allah er bu ndir ñewé mom day di sox mom laaj leen ci seen xalaat ñoom it dañu tegg lu won ci yoon ci lool ba bu len laaje xalaat ci mbir dañ nan ko ndax lu bayiko la suñu borom wala mbir mbir ci bu de wax yi mo ko ci wax bu de nak mbir suñu borom bu de lu ci lay mom ñu wax ci la ci ñu sopp ci la ñu gisé rek dañu gën madina bayyi fa ñu mën taxé moy soxla yek xalaat ñu mëna jamar lo mom ñu ci barab bi jamar lo ci jéxal nga xam nak bobu seenu ko ñu tollon ci Abu Sufyan lam dajale won ndax mom mo jité won xax Abu Sufyan bin Harb lam dajale won mom maton na 3000 personnes ay gawar lim yoron 3000 personnes non wara jamma do julli ñu nek 700 ñoo ñew fi ci barab bu ñewé nak comme barab mom lepp xur la won lepp xur lon lele moy jabal roman roman do ju fet tek do ju fet tek Sí, sí, sí.
سيد الشهداء لنا احنا عندك. يلا لا توكل اللي كان نصلو كرك يا توكل ابو سفيان دو مو جير ماوي ولا لا كان مكجير اسلام كي داك تي مان ني كون بايام دام هو جهني لك اي نون لا داي توك نانتي ديس لا ñom nak xam nga yo dem bu ñu ci mo tax rek ñek wax de lañ doon wax comme Abu Jahl nak yoy mënu ñoo delu wat ginnaw da deug la ndax lañ tangam yañ doonon ci lele ci deug la ndax ci Abu Talib mënu ñoo bay dal ñu far ci bay seen ndum du yonent bi diko ñaanal lepp da mujju na fa dal ci lele lay dess rek rek ah ñaan ci ñanga ci gëram na nga naan ko ndax da ngay bayyi li nga xamne say mam ak say ki ñoom ki dan day jafé ci ñoom مخبر سهداء أحد سهداء حمصة مصحف يبين في الدوام بيتا Thank you.